mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñi fi daje ñépp duñu lim ndax bu ñu limee duñu matal. ku dégg kàddu yi fi jib xam ni kàddu pas-pas la te dama dégg ci sëriñ Pape Malick mu ni pas-pas benn sànni tàccu la balaa nga koy sànni na nga ko viser ba mu jub. ñun nag fa ñu sànni suñu pas-pas mooy kër Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. suñu pas-pas boobu nag duñu nangu mukk ku ñu xamul ndayam xamuñuy baayam xamuñuy maamam mu di ko xajamal lu doy ni tarfatalaay ni duñ ko may. Iran cofeel gi ñu amoon ci moom akus néew kër Seydil Hadji Malick la woon, kër Seydi Aboubacar la. comme toog na ba ni ñooñu yilifuñu ko faalewu leen ñu nit pare nañ ci moom ni ko ñëpp waxe te it remarque bii ñu ci def ci at yi moom la ci ñëpp def. du wax ba sagal Tiwaawan, du wax ba seede Tiwaawan seede bu rafet te loolu wor la, loolu jikkoy jaam la. loolu la ñu gis ci moom ni ko Babacar waxe képp kuy noyyee kër Seydil Hadji Malick na nga jël Iran Ndao sànni ko fële ca xaj, na nga ko jël sànni ca xaj. ku ci dëgër bopp nag loola ca fekk yaa ko teg sa bopp. ñun Tiwaawan la ñu am te suñuy maam ba fii Tiwaawan la ñuy sagoo, Tiwaawan la ñuy noyyee. xaj bu jógee Tiwaawan sax suñu sëriñ la. foofu nag lañu ko tegoon waaye lañu ko joxoon yaakaar nañ ni méritoowu ko moo toog publiquement ne Tiwaawan nenuñu nenu ko moom. ñun da Tiwaawan moo ñu moo nen suñuy baay, moo nen suñuy maam te insha allahu moo ñuy nen suñuy njaboot ndax Tiwaawan la ñu am. la sëriñ Adi Touré waxoon defe naa moom moo ko waxoon ni meew sa meew mi la ñu soxla soxlawuñu meewum keneen ndax meewum keneen feneen ci ñun dafay forox. meewum Seydi Hadji Malick mi rek la ñu soxla moom rek la ñu soxla jërë ngeen jëf.